auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu baax leen di ziar leen di ndokkeel si weer bu tedd bi ñu dikk di àndaat ak yéen naafila guddi weeru koor gi waaye duñ fàtte mukk di leen di fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi ñu ne indi tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne isa maata ibnu aadama inqata amaluhu illa min salaasa sadaqatun jaariya aw ilmun yunfau bi aw waladun saalihun yad'u lahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama su génnee àdduna jëfam yépp dafay dakk ba mu des ñett yooyu ba ci njëkk mooy sadaqatun jaariya mooy sarax goo xam ne saraxoon na ko dëkkandoom te yàlla rekk tax ñaareelu mooy ilmun yunfau bi xam-xam boo xam ne dina ko jëriñ ci biir bàmmeelam ñetteel ba moo di waladun saalihun yad'u lahu doom ju baax joo xam ne da koy ñaanal ci ginnaawam kon tey di guddi ñaar fukkeel ak ñaar ñu wax ne képp ku ci julli ñaari rakkan bu ci nekk gannaaw fatiha sabbi isma rabbikal a'la ak inna anzalnaahu ak qul huwa allahu ahad ak falaxi ak naasi bu ci nekk ñetti yoon yàlla dana ko tabaxal ci aljanna juróom ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci nekk junney njënd dina ca nekk njënd lu ci nekk junney néeg dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon néeg bu ci nekk junney lal dina ca nekk lal bu ci nekk junney soxna dina ca nekk yàlla nañu suñu borom nangul leen wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah